alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp yàlla def ñu di jaamam yam tànn jaamam yam gëdëm jaam yam toppul dara jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom bugaram bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokki jullit yi fu ngeen mën a nekk ci àddina ñu ngi leen di nuyuwaat ci nuyu lislaam muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey mooy àllarba di fukki fan ak ñaar ci weeri avril ci atum 2023 ci juddu yonent yàlla isa alayhi salaatu wassalaam, waaye tamit di ñaar fukki fan ak benn ci weeri koor ci atum 1443 ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu jógee woon Makkal Mukarrama dem Madinal Munawwara bi anwaarihi alayhi salaatu wassalaam. mbokk yu góor yi, mbokk yu jigéen yi, tey incha allah ñu ngi fas yéene indil leen waxtaan waaju ci laylatul qadri. laylatul qadri guddi la goo xam ne yàlla moo ko barkeel, guddi la goo xam ne yàlla moo ko teral ndax ci la wàccee alquranul karim. inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr. guddi gi yàlla ko yëkkati, loolu moo tax moom moo gën junney weer. maanaa jëf yu baax yi ngay jëf, moo xam julli la, moo xam jàng alquran la, moo xam tudd yàlla la, ñu koy tuddee zikkar, yooyu moo gën junney weer yoo xam ne laylatul qadri yi nekku ca. loolu mooy maana guddi gi moo gën junney weer. maana jaamu yàlla yi ngi ciy def daal, moo xam julli la, moo xam jàng alquran, moo xam zikkar la, tudd baatu yàlla, def lu baax, jokk bokk, loola ëpp na junney weer yoo xam ne laylatul qadri yi nekku ca. noonu la. waaye laylatul qadri nag ana gan guddi bi dabti mooy guddig laylatul qadri, loolu dañ cee wutee, te loolu incha allah dana feeñ ci waxtaan wi. yaa wax naa la sànq ne guddi gi yàlla ko teral ndax ci la wasal alquran, mu jëlee ko ci lawul mahfuz sotti ko ci béréb bu ñuy tuddee baytul izzi ci asamaanu àddina. asamaanu àddina mooy asamaan si nga xam ne ñun bu ñu taxawee ci suuf moom la ñuy gis, comme ni ko yàlla waxee ci suratul mulki, wala qad zayyana samaa dunya bi masabiha. kon yàlla mooy tibb alquran yëpp jëlee ko ci béréb bi nga xam ne ca lañ ko defoon. waaye bi nga xamee ne guddig laylatul qadri jot na, te mooy tombel yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla di ko yónni, moo am ñeent fukki at, keroog la yàlla jëlee alquran ci lawul mahfuz indi ko ci baytul izz, mooy néeg boobu nga xam ne nag ci la ñuy moom la ñuy tuddee néeg bu tedd bi, ndax lu day ni alquran soo ko jëlee sotti ko ci benn béréb boobu béréb la bu ñoŋ, béréb la bu tedd,
béréb la bu yàlla fonk moo tax ñu koy tuddee baytul izz. ci noonu nag la ko Jibril di jëlee ci béréb boobu ci diiru 20 at ak ñett di ko indil yonent bi alayhi salaatu wasalaam. li ci njëkk a wàcc mooy iqra, li ci mujj a wàcc mooy wattaqu yawman turjauna fii ilallah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuslamun. kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla daf ko jox xam-xam ba sottal muy nubuwa, waaye mu yónni ko. ndax xam nga yàlla dafa am ñoo xam ne daf leen jox xam-xam ba sottal waaye yónni wut leen, loolu mooy nabi yi. am ñoo xam ne nag daf leen jox xam-xam ba sottal yónni leen, loolu mooy rasul. moo tax ulamaul mantiq ñuy wax naan kullu rasul nabi wa laysa kullu nabi rasul. yàlla ku mu mos a yebal jox na la xam-xam, waaye nekkul ne ku yàlla jox xam-xam yónni na la. noonu la. léegi nag bi ko yàlla joxe xam-xam muy iqra moo ci njëkk wàcc. ñi demati ba yàgg yàlla wàccee yaa ayyuhal mudassir qum faanzir. yàlla ne ko yow mi sangu, yow yonent bi alayhi salaatu salaam, yow mi nga xam ne dangaa tëdd nga sangu, jógal nga waare ndax man yàlla maa la yónni. kon baatab iqra moo ñuy tekki ne moo ñuy wan ne yonent bi alayhi salaatu salaam yàlla jox na ko xam-xam muy nubuwatu, waaye nag keroog bi mu ko ne jógal nga waare boobu tamit la ko yàlla def mu nekk rasul, mu nekk ñaari maqaama yépp mooy rasul la, waaye gannaaw bu mu nekkee nabi, ndax ku yàlla mos a yónni rek jox na la xam-xam, waaye nekkul ne ku yàlla jox xam-xam yónni na la. loolu qaayida mantiqi la. mbokk yu góor yi, mbokk yu jigéen yi, ci noonu ngay déggee sax ne ñenn ñi nga xam ne dañ doon wax naan yaa ayyuhal mudassir moo njëkk a wàcc, ci leeral bi ma wax la ci ngay mën a xamee ne bu fekkee ne ci waaraate la yaa ayyuhal mudassir moo njëkk a wàcc, waaye su fekkee nag jëmmee alquran yépp li ci njëkk a wàcc mooy iqra. su ko defee contradiction bi nga xam ne moo nekkoon ci sa xel mi dalee amul contradiction, mais yow yaa jaaxle woon, ndax am na ñu wax ne iqra moo njëkk a wàcc, ñenn ñi ne yaa ayyuhal mudassir moo njëkk a wàcc. loola bu taxawee yow mi xamagut da ngay jàpp ne contradiction la, ndax loolu mooy tanaqut, ñaari wax yoo xam ne fokk benn mooy mën a am. wolof dafay wax ne tànk danga koy tàllal mbaa nga bank ko, ñaar yëpp wàccee wu ñu ndoor. kon nag bu fekkee dafa am ne bii, dafa am ñu wax ne bii moo jëkk wàcc, ñeneen ñi ne bële moo jëkk wàcc, am na ci bu nekk dëgg. soo ko bëggee jëriñoo nag ñoom ñaar ñëpp nga xam ko, lënt bi nekkoon ci sa xel mi dañ, danga naan iqra moo njëkk wàcc ci alquran yëpp. waaraati nag loolu yaa ayyuhal mudassir moo ci njëkk wàcc. su boobaa amul benn contradiction buy amati ci wax ji. te it xam nga yonent bi alayhi salaam dafa dund Màkka 40 at yàlla mosul dem daara. moom dafa nekkoon lumi yi mooy koo xam ne na la sa yaay juree woon nga ñëw ci àddina mosuloo taqaliko moom dem ca daara ja. ku mel noonu nag dund 40 at mosul jàng, mënul bind, mënul liir, nga tëb ne ko demal waaraate, nga tëboon ne ko jàngal moo gën a yell ci xel. kon ñu tëb ne ko jàngal, ca ëllëg sa ñu ne ko jógal nga waare, loolu moom la xel mën a dégg. kon yonent bi alayhi salaam li yàlla njëkk wàccee ci moom mooy iqra. gannaaw ga nag la wàccee ci moom ne ko jógal nga waare, ndax boobu am na lu mu waaree. ndax faqidu shay la yu'ti ghayrahu, li ngay jëlee ci yow di ko jox keneen dafay fekk nga am ko.
ku amul xam-xam jànguloo xamuloo kooku naka ngay jubalee keneen loolu mënul nekk. loolu moo tax yàlla daf ko jox xam-xam ba sottal mu doog ko yónni loolu sax moo taxoon moom muy wax ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen ndax wolof daf daan wax ne ku nekk yaay mujjee sa bopp ku nekk yaay mujjee sa bopp doomu aadama yi mën nañ la dimbale mën nañ la teete mën nañ la jàppale waaye bisa ngi ñëw loo defu doon du la jëriñ kenn mënut laa jëriñ kon nit ku nekk yaay mujjee sa bopp loolu moo tax jàng ba xam ni nga war a jaamoo yàlla loolu ñëpp la war baay mënu koo defal doom mënu koo defal baay jëkkër mënu koo defal jabar mënu koo defal jëkkër am na ci yoo xam ne kenn ku nekk yaa koy defal sa bopp loolu mooy ku nekk yaay mujjee sa bopp dañ lay gungee rek loolu ñëpp teg nañ ci seen bët doomu aadama su génnee àddina bee ñu yóbbu ko ci këram gu mujj danañ def lépp waaye suñ paree rek dañ ko fay bàyyi kon nag sàkku xam-xam doog a mën a jaamu yàlla loolu moo jaadu ci xel noonu la yàlla defoon ki yàlla yónni woon ci ñun mooy njol màkka alayhi salaatu wasalaam yal na yàlla tas ñu ci barkeem mbokk yu góor yi mbokk yu jigéen yi ba tey maa ngi ci laylatul qadri dañ ko doon laltaaye loolu rek léegi nag doomu aadama mën na xalaat ñu ne waaw comme yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom ni mu nekkee nazir mooy waaraatekat noonu tamit la nekkee bashir ndax bashir mooy kuy bégle ci aljanna nazir mooy kuy xuppaate di waar nit ñi ku deful nangam dem safara yonent bi alayhi salaam ñaari tànk yëpp la fi ñëwee woon loolu moo taxoon bokkoon na ci ay sifaam mooy bashir ak nazir da ngay dégg ñu naan Muhammadul Bashir ak Muhammadul Nazir benn lam bi xamariya la benn bi shamsiya léegi moo tax suñu mag ñu baax ñi daan ko tuddee seeni doom ndax sifa la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam Muhammadul Bashir Muhammadul Nazir Muhammad mi nga xam ne dafay bégle ci aljanna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne dafay xuppaati ci safara léegi nag lu tax yàlla tëb rek ne ko yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir te waxul ko na nga bégle loolu xel mën na koo nàcc ndax xam nga doomu aadama xelam waxtu wu ne dafay dox loolu sax moo indi gént ndax xataa sooy nelaw yow yaa tëj sa néeg tëdd ci sa lal waaye sa xel mi mu ngi dox xel moom waxtu wu ne rek mu ngi dox kon nag xel muy xalaat kenn mënu ko téye moo tax léeg-léeg sax nga xalaat bi xalaat loo xam ne bëggloo mu feeñ sa xel rek moo la ci tooñ léegi nag soo xalaatee ne waaw lu tax yàlla ne ko jógal nga waaraate te jamono boobu waxul ko tamit na nga bégle te yonent bi ñaari maqaama yëpp lay doxee ci kaw àddina loolu pour tontu ko wallahu aalam yàlla moo xam waaye doomu aadama mën na xalaat ne waxtu wi yàlla di yónni yonent bi alayhi salaatu salaam booba mbon dafa bari lool jaamu xërëm bari na jaamu seytaane bari na karta bari na naan sàngara bari na njaalo bari na rey bakkan bu deful dara bari na bakkaar yi gën a rëy jamono boobu dañ ko doon foyee léegi nag jamono bu mel noonu xuppaate moo gën a yeey ngay bégal nit ñi ndax dafa teel boo leen bégalee dañuy yàccaaral moo taxoon boobu yonent bi lakk rek ku jaamu xërëm boo dee dem safara ku jaamu nangam seytaane boo dee dem safara foofa kay lakk rek ñëpp dal di ragal su ko defee bu ñu bàyyee yooyu nag ba sottal nga ubbi nag bunta ba aljanna loolu moo tax loolu mooy xikma bi ñenn ci borom xam-xam yi wax ne bi yàlla yónni yonent bi loolu moo taxoon mu ne ko qum fa anzir rek waxul ko na nga bégle noonu la
ndax li kulli maqaamin maqaal waxtu wu ne ak liñ war a wax. mbokk yu góor yi mbokk yu jigéen yi weeri koor weer la wu yàlla barkeel wax naa ko sànq bi may tàmbali ndax alquran yàlla nga ko wàcce ci weer woowu waaye ndax amit tamit nag tawraat boobu ñu wàccee woon ci yonent yàlla Musa alayhi salaam yàlla nga ko wàccee ci juróom benni fan ci weeri koor injil boobu nga xam ne ñu ngi ko wàccee woon ci yonent yàlla Isa alayhi salaam moom it tamit ñu ngi ko wàccee ci fukki fan ak ñett ci weeri koor téere maam Ibrahim mooy kayit yooyu ñu joxoon ko moom it tamit ñu ngi ko wàccee ci njëlbeeni weeri koor kon wàccuk téere ci weeri koor yàgg na laata alquran di ñëw tawraat injil suufi Ibrahim yépp ci weeri koor lañ ko wàccee weeri koor wax naa la ne ci la laylatul qadri nekk bi ko yàlla nettali daf ne salaamun hiya mu ne guddi gi de jàmm la bee fajar ji xar loolu moo tax ibnu imaat mu ne ci nii lañuy tegtaloo ci nii lañuy amee firnde bu leer këne guddi gi moo gën bëccëg bi ndax yàlla bi mu ñuy wax ngëneel gi ci guddi gi la ko adressé salaamun hiya mu ne hatta matla'il fajr kon buñ ne tey la laylatul qadri bëccëg bi ndaxam baax na waaye guddi gi nag moo gën loo yaccaaral fexeel ngalawaay guddi gi nga yokk sa loxo nag ci jaamu yàlla noonu la léegi waxoon naa la ne laylatul qadri li tax mu gën mooy li tax mu gën junney weer nekkul xottu guddi gi kese mooy jaamu yàlla yi ngi ciy def rek waxoon naa la ko sànq bi may tàmbali julli yi ngi ciy def jàngal quran def lu baax ci guddig laylatul qadri soo ko doon peese ëpp na junney weer loolu la waaye laa yaani que ne tey la laylatul qadri rek ñu ne guddi gi moo gën junney weer te yow defuloo dara déedéet yow doo am nga ne loolu mu koy fexeel nga julli ci fexeel nga jàng ci alquran fexeel nga lele ci ay ñam lu baax loolu nga ciy def ci guddig laylatul qadri su fekkoon dañ koy peese soo tegee junney weer guddi gi kott moo koy gën te junney weer nag bari na ndax mu ngi toll ci juróom ñetti fukki at ak ñett yi tegal ñeenti weer salasa wa samanuun fasil arba 83,4 mu ngi toll ci juróom ñetti fukki at ak ñett ak sulusu at xam nga sulusu at mooy ñeent ndax 3 fois 4 12 kon noonu la fexeel daal ci guddi gi nga jaamu ci yàlla def ci lu baax de jokk ci bokk lele ci ñam lépp loo ci def ci lu baax su fekkoon ne jëmm la ju ñuy gis man koo peese man koo natt xaymaam ëpp na nga jaamu yàlla junney weer yoo xam ne laylatul qadri nekku ci te junney weer wax naa la ko mooy juróom ñetti fukki at ak ñett yu tegal ñeenti weer muy ñeenti weer yi mooy sulusu at moo xam ne xaaj nga ko ñetti xaaj nga jël benn ba loola it tamit moo nekk fanweeri junni ci ay bëccëg ak fanweeri junni ci ay guddi junney weer loola nga ci mën a am fanweeri junni ci ay guddi ak fanweeri junni ci ay bëccëg soo demee ci ibnu abdusalaam nee na lu baax li nga def ci guddi laylatul qadri moo gën fanweeri junne yiw afwan lu baax li nga def ci guddi laylatul qadri
moo gën fanweeri junne yiw yoo xam ne fa nga ko def guddig laylatul qadri amu ca ndax guddi gi wax naa la ne mu ngi tolloog fanweeri junne ci ay bëccëg ak fanweeri junne ci ay guddi loolu mooy li gën a wér ci ne laylatul qadri yi moo gën junney weer waaye nekkul nekk xottu guddi gi rek moo gën déedéet kon bu ñëwee ku ci def lu baax yow am nga ngëneelu guddi gi ku ko ci defut amuloo ko loolu rek lay tekki ndax am na yoo xam ne kenn du ci yóbbuwaale kenn waxoon naa la ko léegi nit ku nekk yaay mujjee sa bopp jaamu yàlla moom ku nekk yaa koy defal sa bopp rek moo tax bi yonent bi alayhi salaam di wax ne na ngeen sàkku xam-xam daf ne farata la ci bépp jullit bu góor bi ak bu jigéen bi talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima sàkku xam-xam boobu nag mooy ni ngay jaamu yàlla amaa dem nag ba xaabaabal nekk qaadi nekk mufassir nekk nangam loolu fardu kifaay la waxtu woo xamee ne ab dëkk am na ñu dem jàng ba xaabaabal nekk qaadi nekk ñiy firi alquran nekk nangam ñooña mën na ñëw wuti ñeneen ña ca loola ndax ñëpp nag duñu yegg ci maqaama yooyu waaye am maa jàng nag loo jaamoo yàlla loola moom kenn mënu ko defal kenn sa sëriñ mënu la ko defal sa yaay mënu la ko defal sa baay sa mag ku nekk yaa koy defal sa bopp loolu mooy nit ku ne yaay mujjee sa bopp bu jar a bàyyi xel la topp sa bakkan bee di dig sa bakkan loo xam ne wérut loolu dara jaru ko mbokk yu góor yi mbokk yu jigéen yi Kaab al ahbar radiyallahu anhu moom itamit indil nañu waxtaan wu neex ci guddi gi mu ne ci jamono ngir bani Israël dafa amoon buur bu baax yàlla waxyu yonent bi nga xam ne moom la yàlla yónni woon ca jamono jooju ci ngir bani Israël yàlla waxyu yonent boobu ne ko waxal buur bi ne ko na mébét na seet lu mu bëgg rek mu wax ko buur bi ne man de li ma bëggoon mooy ma jihaad ci yoonu yàlla ci sama alal ci samay njaboot loolu rek mooy mébét mi nga xam ne mooy naal bi nga xam ne mooy projet bi nga xam ne teg naa ko bëggoon ko def balaa may dee yàlla may ma alal yàlla may ma njaboot ñoom ñëpp ma ànd ak ñoom jihaad ci yoonu yàlla lii daal mooy suma naal mooy suma bëgg-bëgg mooy suma mébét kon yàlla wax na yonent bi ne ko waxal waa ji mu seet lu mu tàmm lu mu bëgg waa ji wax na te mooy buur bi léegi nag yàlla dal di ko may la mu mébét yàlla may ko junney doom mu xëy rek di yebal njaboot gi kenn par kenn ku mu yebal ci toolu xare mu dem jihaad ba dee nekk shahid mooy ku dee ci toolu xare su déggee xibaar boobu rek mu yebalaat beneen doomam kooku tamit dem ñu rey ko noonu daal la buur bi nekkee rek ba junney doom yépp dee ci toolu xare mu nekk tiyaabu ju rëy waaye moom itamit nag yemul ca loola ndax la mu waxoon def na ko bi njaboot gi jeexee moom itamit moo laxasaayu dal di jihaad ci yoonu yàlla moom itamit ñu rey ko kon boo ko seetee junney doom yépp dee nañ ci toolu xare waaye yonent bi alayhi salaam yàlla may xeetam genn guddi buñ ci jaamoo yàlla ëpp na junney weer waxuma sax tolloo naag junney weer waaye ëpp na ko kon loolu teraanga la joo xam ne yàlla moo ko defal xeetu yonent bi alayhi salaam
moom la Busayri doon wax ca mimi yamba mu ne bi ñu yàlla tànnalee yonent bi gën ci lépp boobi tamit lañu gën ci mboolem xeet yi comme ni ko alquran waxee kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas kooku mooy sang bi alayhi salatu wasalaam. mbokk yi góor yi mbokk yi jigéen yi boo demee ci ibnu abbas ak mujahid ñoom tamit indi nañ waxtaan wu neex boo xam ne kuy bind wala ngay waxtaan ci laylatul qadri mën nga koy indi ndax dana nekk xorom su koy safal. ibnu abbas ak mujahid dañu ne amoon na benn waay bu soloon ay ngànnaayam dal di jihaat ci yoonu yàlla jinney weer. loola nag ba mu amee yonent bi alayhi salaatu salaam dal di yéemu moom ak jullit ya nekkoon ca moom ca jamono jooju ñu yéemu ci xibaar boobu. naka la nit ku gëm yàlla di solee ngànnaayam di jihaat ci yoonu yàlla lu toll ni jinney weer tàyyiwut yokkiwut loolu daal dëgg-dëgg kéemtaanu yàlla la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu gisee loolu moom itamit mu mébétal xeetam mu bëggal xeetam mu ne yow yàlla def nga sama xeet ñu gën a gàtt dund ci xeet yi jiitu woon yëpp ndax xeet yi jiitu woon dañ daan dund lu yàgg. gis nga yonent yàlla noonu na mu yàggee ci aw xeetam kon nag man sama xeet moo gën a gàtt fan ci mboolem xeet yi jiitu woon te ku la gën a gàtt fan nag boo sàgganee moo lay gën a néew jëf. loolu la yonent bi kebetu dal di ko wax ci bunta bi yàlla dal di ko jox laylatul qadri mu ne ko laylatul qadri xayrun laka wali umatika min alfi shahrin jahada fiya dalika rajul. waa jooju nga xam ne moo jihaad ci yoonu yàlla jinney weer ba yow ci sa bopp yow sang bi alayhi salaatu wasalaam nga yéemu ci sam topp say saxaaba yéemu ci jox naa la genn guddi goo xam ne su ngeen ci jaamu yàlla moo gën jinney weer yi nga xam ne waa jooju mu ngi ko doon jaamu yàlla. kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla daf ko taxañal àddina. yàlla li mu jox yonent bi joxut ko kenn gis nga xew-xew yi nekk ci àddina bi yépp muy jimtukaay yu xarale yi tey loolu xeetu yonent bi rek moo ko jëriñoo ndax gannaaw bu yonent yàlla Muhammad ñëwee ba sottal wax naa ko léegi bi may tàmbali keroog bi muy gàddaay ak léegi mu ngi toll ci 1443 junne at ak ñeenti téeméer ak ñeent fukki at ak ñett keroog bi mu gàddaay ba léegi amul benn yonent bu fi ñëwaat gannaaw yonent bi te it dootul amati. ku ko wax rek dangaa topp sa bànneex. man ngaa ñëw nag nekk mujaddid ñëw pour defaraat l'islam ndax l'islam waxtu wu ne dafay laaj ku baax ku jub koo xam ne moo koy defaraat. bu fekkoon ab oto la nga ne moo koy maintenance defaraat ko mu gën a rafet loolu moom yaa habaza loolu baax na te mën naa nekk tamit waaye taxaw ci kaw suuf ne yàlla ma yónni gannaaw yonent yàlla Muhammad déedéet ku ko wax rek alquran moo la daaneel. maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa xaatama nabiyin laa nabiya baada muhammad sallallahu alayhi wa sallam buntab na boobu tëj na. ama wilaayatu nag moom mu ngi ubbiku ku góorgóorlu rek mën ngaa nekk waliyu. boo demee ci Busayri noonu la ko waxee ca Hamziyam ba loolu moo tax jigéen daf daan sëy ci kër rek xaasu ne danaa fi jur waliyu te bu nekkee dëgg ci moom rek yàlla mën na ko jox ndax wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi ndax bari na doom lu muy am mu nga cosaanoo nag ca ndey ja ndax am ndey ji nag mënta def lépp waaye ndey ju baax dana fakkal doom dana ko yombalal lu bari ci àddina. yàlla na yàlla bari loolu ci àddina
mbokk yu góor yi mbokk yu jigéen yi ba tey maa ngi ci laylatul qadri waaye tamit ba tey mën nañoo nettali loo xam ne ku ko nettali ci béréb bi dana neex nekk xorom wala boog mu mel ni xorom mooy nguuru yonent yàlla Suleymaan bul fàtte ne juróomi téeméeri weer la woon juróomi téeméeri weer nguuru dil qarnayni moom itamit mu ngi nekkoon juróomi téeméeri weer yàlla nag ci mbaaxam mu jox yonent bi alayhi salaam ak xeetam genn guddi goo xam ne moo gën ñaari nguur yooyu ndax xam nga ñaari juróomi téeméer dafay nekk junne 500 plus 500 égale 1000 kon junne rek lay toll ñaari nguur yi guddig laylatul qadri nag moo gën la alquran wax xam nga xayru boo demee ci alfiya ba wàcc ci téere yu ndaw yi aval tafdil la malgré que nag tëgguñu ko sixa aval waaye arab noonu la ko daan waxee bi alquran wàcce it bàyyi ko noonu kasratul istimal moo tax ñuy wax xayru waaye bu jaaroon ci sixa bi dëgg-dëgg axyar la ñuy wax asharu waaye alquran avala tafdil yi mu indi yépp ci xayru ak charu xayru rek lay wax charu ulaayika hum xayrul bariyati ulaayika hum charul bariyati ñoom ñaar ñëpp avala tafdil lañ kon li ma bëgg a wax mooy nguuru yonent yàlla Suleymaan nguuru dil qarnayni ñoom ñaar ñëpp soo ko boolee mu ngi nekk junney weer wante yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla jox na ko moom ak xeetam genn guddi goo xam ne buñ ci jaamoo yàlla dana ëpp ñaari nguur yooyu yëpp kon loolu teraanga la yoo xam ne yàlla moo ko jox yonent bi alayhi salaam ak xeetam bul fàtte ne wax naa la sànq ne yonent bi toog ne bis mu ne yow yàlla xeet yi jiiti woon sama xeet ñoo leen ëppoon fan te it ku la ëpp fan boo sàgganee moo lay gën a bari lu muy jëf kon nag maa ngi lay dagaan maa ngi lay ñaan nga defal ma mën a timin teraanga boobu la ko yàlla jox guddik laylatul qadri mooy xeyrun min alfi shahr waxoon naa la alfi shahr mooy juróom-ñetti fukki at ak ñetti ak ñeenti weer boo demee ci benn téere bu ñuy wax rawdatul afkaar boo ko yëree da nga gis ne yonent bi alayhi salaam am na benn bis muy nettali ñeenti nit ci giir bani Israël ñeenti nit ñëpp dañoo jaamu yàlla juróom-ñetti fukki at yoo xam ne mayuñ ci yàlla dara bi yonent bi toogee ak saaba yi nag di nettali loolu ne leen am na ci jamono ngir bani Israël yàlla mayoon na ci ñeenti kàngaam yu jaamu yàlla diirab juróom-ñetti fukki at te mooy ñu yàlla tarfataay ba mu waxee loolu nag saaba yi dal di yéemu ci noonu ndeysaan la Jibril ñëw alayhi salaam bi mu ñëwee rek ci jotaay booba rek balaa kenn ay jógee ko ci jotaay ba Jibril ne tëll yegg si ci yonent bi alayhi salaam ndeysaan bi mu gisee Jibril mu dal di kontaan dal di nekk laylatul qadri xayrun min alfi shahrin dal di ko wàcceel saar wi ci noonu nag ndeysaan la yonent bi kontaan saaba yi tamit kontaan ndax waa ji li mu jaamu yàlla ci juróom-ñetti fukki at coono boobu yëpp yàggaay bi ñoom ndekete yoo li leen yàlla dencal ëpp na loolu te it moo gën a noflaay yow genn guddi yàggut nga jaamu ci yàlla mu ëpp juróom-ñetti fukki at dëgg-dëgg yow liñ la may kenn mënu ko takk moo gën a noppale waaye moo ëpp profit kon bi ñu yàlla tànnalee yonent bi gën booba lañu gën ci mboolem xeet yi Busayri radiyallahu anhu ma ko waxoon
léegi nag balaa may jeexal boroom xam-xam yi dañoo wutee ana gan guddi mooy guddi gi ndax kuy wax nag lu toll ni guddi gi yàlla na nga wax nit ñi ban guddi la waaye yàlla daf ko nëbbu loolu moo tax boroom xam-xam yi dañoo wutee gan guddi bi dabti mooy guddi laylatul qadri imam Shafii radiyallahu anhu mu ne riwaaye bi gën a dëgër ci man mooy guddi 21 moom loolu la wax ku ñuy wax Abdallah ibn Abbas mu ne xaraf yi nga xam ne ñoo composé laylatul qadri soo ko seetee soo ko compté dafay nekk juróom-ñeent soo tàmbalee ci laylatul qadri nga def ko